أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi ngi tolloon ci bunt bi nga xam ne moo jëm ci miraas ñu ci fàttalante li nga xam ne alxuraan andi na ko te xadis andi ko ak lenn ci salafu saalix yi nga xam ne dund nañ ko te jëfandikoo ndigal suñu borom yooyu subhaanahu wa taala mu doon loo xam ne nag lu mat di waxtaane la ndax lu mat a bàyyi xel la te dañuy gis ci jamono ji ñoo xam ne sax ci bitim réew la ñuy faral di nekk dañuy gis bu seen borom kër faatoo ñenn ñi dañuy bëgg a féetewoo alal ji nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew di wax ne mariage bi ak doom yi ci sama tur nekk kan man lañ koy fay maa ko moom ak sama njaboot bu dee kër la day bëgg a jël kër ga bu dee alal ja nekk ca lañ koy fay par weer wala ca lañ ko war a fay lépp mu bëgg ko féetewoo loolu nag di njuumte loo xam ne du sharia réew mi bu ko àttee noonu it sharia dafa am mu àttee mooy jëmb ji fi bàyyi ko lépp li alalam ak njabootam ak i soxnaam ak i bokkam ñoo ko moom dañ koy séddee nekkul na yow tur wi nga xam ne ndax loolu du sharia mooy jël mariage bi ne kii mooy sama soxna rek ni nga xam ne noonu la ko nasaraan bi muy kii gëmul yàlla ñoom benn soxna lay xam benn soxna boobu la ñuy wax ne moom mooy soxna ñi ci yëpp lu ñu soxna ba tax na ak njabootam wala soxna soso rek la ñu war a fay li nga xam ne mooy génne ca ki aji faatu alalam loolu nag ki nga xam ne jàngut diine wala mu topp bëgg-bëggam day daal di bëgg a jëfandikoo loola te loola su boobaa mbugal mu mag la koy jural yowmal xiyam te àdduna yàggut àdduna gàtt na te yowmal xiyam amul fu mu yem kon nag dàkk dund goo nga xam ne mooy dund gu dul jeex moo ëpp fuuf dund gi nga xam ne gu gàtt la ndax fi ngay mane ak fi ngay mane rek fee faatu dafa gàtt lool ndax su fekkee man nga it wér nga diggante bi wérade mën na la fee dal muy benn su la fi wérade dal it balaa yàgg da nga màggat dootu ko soxlaati muy ñaar ba ca tegee nag mooy ñetteelu mooy da ngay faatu boobaa nag jëf yooyu ma nga ci yow di la xaar te su boobaa rek amatul deltu gannaaw ndax boo xasee faatu mënatoo tuub ndax dekki buy dund moom mën naa tuub mën naa jéggalu suñ borom moom mën na koo jéggal ndax bu fekkee nit ki def na bàkkaar def tooñaange njëkk muy faatu mën naa tuub mën naa jéggalu suñ borom mën na koo jéggal waaye nag su xasee faatu moom su boobaa nag deesu ko mën a jéggati ndax weesu na moo tax ñuy bëgg nit ki muy xam bu ko fee njuumte yi nga xam ne dab na ko ci gannaawam mu fas yéene tuub jéggalu ngir suñ borom jéggal ko bu yàlla dogalee it xëy na defu ko it mu maanaam moytu ba du def loolee nga xam ne ëllëg da koy jural fitna loolu mooy waral l'islam di bëgg waxtu nekk ñuy fàttalee ndax suñ borom moo wax ne ngeen fàttali ndax fàttali dana jariñ waaye kan la jariñ nag mooy ki nga xam ne dana dégg nag waaye ki nga xam ne nag moom du dégg kooku moom luñ ko fàttali rek du tax mu mën a jariñu waaye teewu rek borom xam-xam yi ak ñiy jàngale dañ def seen warugar ci waxtu nekk rek di fàttale waaye nag wala tahsabanna llaaha gaafilan ammaa ya'maluuna zaalimuuna innamaa yu'akhirukum li yawmin tashkhasu fiihi al-absaar yàlla day bu leen jàpp ne dafa sàggan wala dafa xamut ñiy tooñ wala li ngeen def kay daf leen di xaar rek ndax bis dana ñëw ngeen ñëw kon moom nekkul ne koo xam ne dafa yàkkamte suñ borom ku mën a muñ la ku dal la suñ borom yàkkamtul dara daf lay xaar rek xam ne bis dana ñëw nga teew ci kanamam mu teew ci sa kanam kenn du leen ñetteel yàgg moom rek li doon ba tax na kon loola daf na tax kenn ku rek man ko bàyyi xel da ngay gis ñi nga xam ne dañoo ci bitim réew léeg-léeg koo xam ne day jël kenn na may baayam maanaam ab jarbaatam
wala sax rakkam wala sax mbokkam daal koy def ci kayitam. bu ko defee ci kayitam daal di bind ne kii maay baayam. yàlla def mu ko fay mu andi ko ci ay kayitam. bu ko indee ba magsi léegi moom la ñuy jàpp ne mooy baayam léegi. bu ko fee aw santam lay yor waaye ci moom lañ koy atte bu dee ba mësërit lépp ci moom it ci mooy waajuram. bu yàlla dogalee mu génn àdduna moom jëmm jooju léegi kenn kan lañ xam ne mooy doom mooy kooki mu defoon na may baayam ci ay kayit. léegi moom bu dee ci loi yi nga xam ne mooy loi gouvernement yi nga xam ne mooy mbi atte àdduna dañuy jàpp ne kon kooku mooy doomam. bu dee ko mag la ñu jàpp ne mooy taawam. bu ko defee soobee yeneen doom ñu doo ko jàpp ne ñooñu waaye kooku moom la ñuy jàpp ne mooy doomam. bu fekkee def na ci yeneen doom ñu reconnaître ñooñu ak moom mii. bu boobaa nag bu fekkee kii dafa nekk fii te doomi jees nekkuñu seenum réew muy Sénégal lan lay jur ki nekk fii bu fekkee day nit koo xam ne ragalul yàlla la ñu koy fay day jàpp ne moo ko moom day jàpp ne moom ndax moom la ñuy reconnaître moom la ñuy fay ay document lañ koy laaj ay kayitam su ko defee ala jëpp ci moom lañ koy jëmee. moom nag su fekkee xamut diine ragalul yàlla day jàpp ne alaja moo ko moom bu ko fee xañ ko ñële soo waa nag ma ngay xam ne ma ngay lekk sawara ndax benn dërëm waru ko caa lekk moom benn dërëm waru ko caa lekk ndax du bàyyam. kee la mu def na ko te waru ko def ndax jël na askanale ko ci boppam te juru ko waaye su boobaa it loolee mu ko askanal te juru ko it du tax mukk moom mu lekk alaja du dagan benn yoon nag. kon saa soo xamee ne lekk na alaja rek lekk na alli jirim te la alxuraan waxoon képp koo xam ne yaa ngi lekk alli jirim na nga xam ne sawar rek ngay lekk te ëllëg dañ la tabal li nga xam ne mooy sawaraw bu méttee métti danga fa jaaru. ba tax na kon loolu dina laaj ak laabire ba nit ñi xam ne kon ku yàlla nattoo nga am loolo boo lëgee ba kookee fa la indi woon faatu fexeel ba alaja bu ci jël benn dërëm déedéet bu ci jël benn dërëm ndax lewut ci yow daganul benn yoon ngay lekk alal joojee. léeg-léeg nit ko dana ko def te du xam waaye su boobaa nag la alxuraan waxal rek kon na nga xam ne alal jooju ngeen di lekk day mel rek koy lekk sawara te sawara woowee nag da ngeen jaaru ci saxir lay doon sawaru saxir bu métti la nag ndax inna alladina yakuluuna amwaala yatama zulman innama yakuluuna fi butunihim naara kon lu méttee métti lay doon boo xam ne yaa ngi lekk sawara te sawaru saxir day sawara boo xam ne bu doy waar la bu métti la nag naarun shadid la moo tax dañuy ñaan suñu borom mu musaluñ ci sawara woowee ndax tàngaay wa ak métti ba mu fokk takk weesu na ko te kooku def noonu nag foofu la jëm. moo tax kon danañ laaj ñuy laaj bi doomu aadama yi ngir ne ñàkk a xam léeg-léeg dañ la dugal ci loo xam ne xamu ko. léeg-léeg nga gis soxna soo xam ne it nit ki day am ñaari soxna wala ñett indi ci kenn fii ci réew mi yàlla dogal bu demee ba moom jëmm jooju faatu soxna soosee nga xam ne moo nekk ci réew mi bu ragalul yàlla la muy def mooy kër ga mooman wala bu fekkee de borom ko bi daa jëndoon këram dañuy jël kër ga féetale ko soxna soosu na ko yàq mu yàq sa njaboot. bu ragalu yàlla na muy def nag moom day daal di xañ loolee ñi nekk ca Sénégal day jàpp ne moom léegi kër gi moom moo ko njabootam benn moom day daal di féetewoo kër gi ñu def ko ci turam ak njabootam njaboot bi màggee ñu def ko seen tur bu ko fee ñoom ñooy féetewoo kër ga. te loolu bu dee charia du doxale noonu ñi nekk Sénégal di ci lañ bokk muy benn. ñaare ba mooy am na lu leen di fay par weer bu fekkee seen waaju da doon liggéey kon weeru jot am na lu leen dikkal weeru jot nag leen dikkal léegi bu fekkee ñoom it ragaluñ yàlla xamaluñ leen ne lii alali miraas la loolu lay ñëw ñoom képp ñoo koy féetewoo boo defee mu nekk alal joo xam ne alal ju léwul lay doon. loolu nag la lañ ci dugal mooy ñàkk a xam rek lay doon ndax comme loi fii moom ay loi la te charia bokkut ak loi yi réew mi suubaa kon la cay gën mooy ñu delloo ci borom xam-xam yi laaj nan lay atteb loola bu leen ko delloo ñoom ñu daal di mën a xam ne kon atte bi kat lii la ci charia digle nañ jéem a topp lu charia digle bañ a topp li nga xam ne mooy seen bëgg-bëgg.
loolu nag lu yaatu la bari na ci ñoo xam ne sax dañ leen di xañ ndax bu fekkee fii la am yeneen soxna wala yeneen doom dañ naan doom yi nekk Sénégal bu ñu signé wut wala ëddawuñu seen i këyit léegi ñoom duñ ca bokk duñ leen ci mën a fay. am na ñoo xam ne nag foofu la ñuy taxaw léegi këyit yooyu du ñëw léeg-léeg ñu nekk fële Sénégal yi ñoom it na duñ joxe këyit yi buñ joxul këyit yi bu ko fee kii tamit noonu muy jafe-jafe muy yoo xam ne daal ay sew solo yoo xam ne dañ koy moytu. kon daal bu yàlla defee nit ki faatu bàyyi bàyyi njaboot donte njaboot gi bokkuñu fuñ nekk donte soxna yi bokk fuñ nekk nañ xam ne alal ja soxna yi ak doom yi ñoom ñëpp ñoo ci bokk yam nekkul ne rek ki nga xam ne moom lañ def aw këyitam déclaré ko fi moom rek mooy moom alal jëpp déedéet moom du moom loola. bu ñu xoolee ci taarix salafu saalix yi ñoom ñu ragaloon yàlla lañ ñu ragaloon yàlla lañ te daanañ jëfandikoo li nga xam ne mooy charia. daa am soxna soo xam ne borom këram dafa wàccib liggéey bi mu wàccib liggéey daa fekk muy mooñ bi muy mooñ nag ñu ñëw na ko sa borom kër bi day faatu na. naka la soxna si def dafa jël mooñ googee na ko tegg ci suuf daal di wax ne sañatu koo lekk ndax alali ndono la te ñeneen dañ ko bokk kon na soobaa moo ña ca des ak doom yi ca des ñoom ñoo bokk te léegi mel moom sañatu ta lekk loolu te loolu mooy sharia ndax da nii ki bu xasee faatu saaku ceeb ba dañ koy takk denc suukar sa dañ koy denc kafe gi dañ koy denc ñëpp ko bokk dañ koy daal di séddoo miraas ko waaye duñu ko mën a féetewoo lekk ko nga xam ne soxna su noonu la téye loola ba bañ koy miraas loolu benn la ca. am na soxna soo xam ne it moom ab làmp la taaloon jamono bi mooy pétrole nga xam ne ak diw la yàlla def ñu ñëw ne ko sa borom kër faatu na soxna si dafa daal di fay làmp bi daan na nag li ci des lu ñuy bokkale doon sañutuma koo jëfandikooti lu dul ne ñee dañ caa bokk ma daf koo jëfandikoo waaye sañutuma taal làmp bi ndax jamono xam nga pétrole la ñuy jënd borom kër gi jënd pétrole bi teg ko ñu ciy taal bi mu faatu na mun a pétrole boobee sañutu koo jël moom ñëpp ñoo ko bokk kon mbokk yi ñoo déggoon diine kon nañ fas yéene roy ci ñooñu ndax loolu moo ñuy may texeeg ëllëg ak texeeg àlaxira noonu la ko suñ borom kon nag wa qaalu sami'naa wa ata'naa ghufraanaka rabbanaa wa ilayka masiir wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.